asalaamaaleykum ami internet yu Yeumbeul TV ñu ngi kontaan di leen dalalaat fii ci biir Yeumbeul TV tey nag ñu dalal fi ki nga xamante ni moo nekk Jules Fall nekk vice président ASC Set Loxo Yeumbeul Sud bi Jules Fall ñu ngi lay nuyu di la dalal ci biir Yeumbeul TV ñu bàyyi la nga nuyoo présenté wu internet yi lay seetaan. asalaamaaleykum soxna Diarra ñu ngi leen di nuyu bu baax di nuyu waa Yeumbeul di nuyu ñi nga xamante ne bii mooy waa ASC Set Loxo yëpp. ak waa Yeumbeul yëpp di nuyu tamit waa Yeumbeul TV mi nga xamante ni moo ñu invité tey ci émission bi di leen sant bu baax di leen gërëm. ñu lay jaajëfal tey nga nekk vice président ASC Set Loxo ASC Set Loxo ban date lañ ko créé woon ak léegi. bon ASC Set Loxo ñu ngi ko créé en 2003 si lañ créé ASC Set Loxo ñi nga xamante ni bi ñoo ko créé woon ba léegi ñoo ngi fi ñu mel ni ay Mamadou Tamba Doudou Mbengue ñu mel ni ay Ibou Gueye ak Ibnou Gueye ak Cheikh Diouf ba léegi jusqu'à présent ñi ngi ci koñ bi ñoo créé woon ASC Set Loxo instant boobu man fekk na man maa ngi woon en voyage bi ma ñibbisi laa ñëw fekk ñu créé ASC bi depuis 2003 2004 nag laa dugg ci ASC bi jusqu'à 2022 maa ngi ci ba léegi incha allah maa ngi si tële. ASC bi mu ngi fonctionné ba léegi lu tax ASC Set Loxo moom siiwul ndax daanaka liñ koy dégg bariwul. bon ASC Set Loxo sax xëy na peut-être li ñuy wax li siiwul mooy ñuy doog a ñëw Yeumbeul parce que découpage wees bi parce que ñu ngi doon football à Diamaguène Sicap Mbao foofu lañ nekkoon d'ailleurs foofu jël nañ fa trophée donc en 2007 ñu noon nekkoon champion zonal bi. boobu ba léegi ñu ngi émettre mais nag bi ñu jëlee nag Diamaguène Sicap Mbao la ñu indi fii ay Yeumbeul instant yi parce que découpage bi dafa joxe ne ASC Set Loxo dafa bokk ci Yeumbeul Sud ak Yeumbeul Nord bokk ci Yeumbeul Sud ak Yeumbeul Nord après si la ñu affecté nag ñu ñëw fii ci Yeumbeul Sud loolu moo tax ASC mais boo demee côté Diamaguène Sicap Mbao foofu la gën a si et puis foofu lañ ko gën a xamee fa la jël trophée dem na fa 3 ou 4 fois yoo xamante ni bi day dem demi-finale finale na fa 2 fois donc foofu lañ ko gën a xamee que fii mais donc fii tamit ñu ngi raam ndànk-ndànk parce que dañuy ñëw fii ci zone 2 muy ex zone 7 mu nekkoon zone boo xamante ni nag zone bu mag la parce que dañ fi ñëw fekk la mel ni ay neexle sanc bi ay ànd juboo ay lakkale donc ay bokk xalaat ñoo fekk fi ay équipe yu mag donc kon ñun bu ñuy équipe bu ndaw la ñuy nekk rek di émettre ndànk-ndànk. léegi bi ngeen ñëwee ci fi ngeen xamante ni leen fee indi muy Yeumbeul ba tey yéen a ngi def ay résultats mais wala defagoo leen benn résultat. non depuis bi ñu ñëwee ba léegi nag defaguñu résultat bu tax ñuy wax parce que benn yoon rek lañ fi demi-finale ak neexle. benn yoon lañ ko defagum si des yëpp bon ASC premier tour la ñuy arrêté cheminer mais ren moo tax ñu jógaat am benn initiative pour indiwaat beneen Set Loxo bu bees donc noonu lañ ko tuddee Set Loxo bu bees pour dajalewaat doole yi woowaat mag ñi fi nekkoon ñëpp doon nekk jamonoy Diamaguène Sicap Mbao ren ñëpp la ñu dajale pour indiwaat beneen Set Loxo bu bees daal incha allah rabbi. ñu gis ni comme que yéen da ngeen a nekkoon ci benn zone ba nekk ci seen activité ñu indi leen feneen am na ay difficultés yu ngeen di jànkonteel pour mën a intégrer bu baax. waaw non bi ñuy doog a départ difficultés yi moo nekkoon xam nga booy doog a ñëw ci zone boo xamante ni bii xamoo leen ay équipe yoo xamante ni miinu leen da nga dafa am nu muy loolu mooy doon difficulté yi mais fur et à mesure ñuy dem ñi ngi gën a adapté wu. di nekk ci zone bi parce que premier mandat man ma fay nekk di dem ci zone bi bon TGA zone bi laa woon nekk naa TGA zone bi 2 mandats ba mandat bi laaj ñuul def ma vice président chargé de la formation donc kon ñi ngi émettre ndànk-ndànk ci zone bi ndànk-ndànk rek xam nga ndànk-ndànk moom mooy jàpp ko la si ñaay parce que boo ñëwee fekk fi ASC yoo xamante ni 1985 la leen créé donc yow nga ñëw 2003 nekkoon si beneen zone ñëwaat ci zone bi yaakaar naa ne ndànk-ndànk rek nga mën a def ba dab leen te dab leen tamit du yomb parce que ay équipe yu mag lañ ñun dañuy jéem a màgg rek pour nekk mag incha allah. si ay équipe yu mag la mais tamit ASC Set Loxo est-ce que am na tamit moyens yi nga xamante ni moom la war a soxla pour mën a yegg fi nga xamante ni bëgg na faa yegg. bon ASC loolu nag mooy défaut wu ASC yu bari parce que tamit bu njëkk ASC da nga naan gis mu ñuy organiser ay manifestation pour am si dara mais jusqu'à loolu moo tax ren ñoom initiative bu organiser 72 heures am ci nekk ci en collaboration ak le jumelage ak l'ASC Bokk Xalaat bi nga xamante ni bi depuis temps corona bi ñu ngi àndandoo di liggéey di def ay activités loolu moo tax ren bon manque de moyen boobu moo waral ren ñu jóg àndandoo ak le président de l'organisation muy Laye Kassé
ànd ak moom ànd ak le président Sambanaar mooy xam te mooy président tutelle bi man maay vice président donc pour rechercher ay moyens parce que tamit ASC yu bëri moyen mooy seen problème loolu moo waral ñu 72 heures bi daal pour ñu rechercher ci ay moyens def ko ñetti fan yoo xamante ni bi incha allah rabbi day nekk son et lumière indiwaat culture bi indiwaat tout ASC bi de association sportive et culturelle indi culture indi sport boole lépp pour daal que ASC bi nekkaat. ngeen mën a collecter ay fonds. collecter ay fonds ba tey tamit est-ce que dem ngeen ci autorité yi pour ñu solliciter leen aide wala dara wala amoo leen kenn ku leen di jàppale ci seeni besoins. non si am nañ ñi nga xamante ni bi ñuy jàppale ku ci mel ni monsieur le maire Bara Gaye bon vraiment à chaque fois daf ñuy jàppale ba tey ba tax boo déggee centre commercial bi ñuy wax au niveau de. Jidda la nekk centre commercial bi tey mu ànd ci ak Diagne mi nga xamante ni bi moo nekkoon entrepreneur bi am seet loxo am na fi cantine boo xamante ni bi dañ ko jox gratuitement donc liñ ca cantine yëpp dañ ko jaay mais seet loxo am na fa cantine boo xamante ni moom moo ko moom pour di fa def habillement di fa jaay di fa mun ci mën a mu mën génneel ay fonds kon donc monsieur le mi ngi jàpp foofu lan ngeen fay jaay ay maillot seet ay maillot seet loxo lañ fay jaay ak ay t-shirt seet loxo donc centre commercial bi day doog a démarrer moo tax ubbeeguñ ko mais moom jox nañu suñuy caabi jox nañu suñu lépp donc cantine bi ñun ñoo ko moom te cantine boo xamante ni yaa ko moom pendant des années donc mën na la génneel ay fonds beneen bi mooy ak bonne volonté yi nga xamante ni bii ñoo nga xamante ni bi ñu ngi ñuy jàppale ku mel ni Omar Sow yàggul tuuti rek ñëw na jox na ASC seet loxo ci année bii rek subvention wu 500000 donc kon kooku tamit mi ngi ciy jàpp ci bonne volonté la bokk ñu ci jàpp ku mel ni Pape Gueye mi nga xamante ni bi mooy président fat mébétu askan wi kooku mi ngi émettre ak jàmm gën si Kambaaw moom tamit mi ngi ciy jàpp bu baax daaw may nañu ay maillot loisir may nañu ren tamit defaat na ko la même chose jox nañu ay dossard may nañu ay ballon donc ñooñu tamit ñu ngi siy jàpp bu baax ku mel ni Moussa Camara moom mooy président MS4 moom tamit mi ngi ciy jàpp ni mu ci war a jàppee bu baax parce que tamit mooy 72 heures yi bokk na ci parrain 72 heures bi donc li ñuy démarrer sax ak reboisement bi ñu war a déparé nii tey léegi moom mooy indi grillage yi nga xamante ni moom la ñu war a démarrer ak reboisement bi parce que tamit ak commandant bi nga xamante ak moo nekk au niveau des eaux et forêts balaa mu lay jox ay plantes il faut nga am loo ko protéger tey Moussa Camara moom moo ñu jox li nga xamante ni mooy protection ñaari rouleau la ñu jox yoo xam ne ay barbali pour ñu préparer wu te encore ci sponsor yi la bokk ak chips cracks yooyu pour bu xale yi nga xamante ni bi ñoom ñooy nekk samedi bi donc ñi ngi en train de rechercher ay moyens pas effort nag nga xamante ni mooy président ASC bi muy Samba moom poosam du ko bàyyi vraiment du ko fekkee parce que moom mooy lépp loo xamante ni soxla nañ ko côté joueur côté lu ñuy def lu nekk ba 72 heures bi xaalis biñ ci démarré diñ ci war def yëpp donc moom moo ko débloqué mi ngi ci avancé bu baax a baax vraiment. sànq yaa ngi dund ci seen 72 heures yi mais xam naa loolu dinañ ci ñëw ci deuxième partie bi ak ki nga xamante ni moo nekk président organisation bi. kon Jules Fall ñu bàyyi la nga tàggatoo ak internet yi la doon seetaan dafa def sa mot de la fin aussi. d'accord ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm yéen waa Yeumbeul TV ci invitation bi te xam ne tamit Yeumbeul la ñu bokk te ñu leen di ñaanal tamit ngeen gën a avancé li nga xamante ni bi daal mooy sant yi ak gërëm yi dañ koy jagleel ñi nga xamante ni bi ñooy jàppale ASC Seet Loxo yëpp ku mel ni Diagne mi ngi nekk centre commercial ku mel ni monsieur le maire Bara Gaye ku mel ni Moussa Camara mi nga xamante mooy président MS bu Kër Massar ku mel ni Omar Sow ku mel ni Pape Gueye donc ñoom ñëpp ñu ngi leen di vraiment ñu ngi leen di ñaanal di leen sant bu baax di leen gërëm ak seen loxo bi nga xamante ni dugal nañ ko ci biir ASC Seet Loxo donc ñu ngi sant bu baax di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm vraiment encore balaa maa dem di remercier encore ñi nga xamante ni ñoom laa bokkal zone bi parce que Seet Loxo dafa jógee zone bi nekk zone bi di président ku ci mel ni président Madi Sela ku ci mel ni président Mandiaye ku ci mel ni président Paaline ñoom ñëpp vraiment ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ku mel ni Amadou Diédhiou nga xamante ni maa ngi moom ñoo bokk zone bu mooy esaawu zone bi ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm vraiment ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm ñu ngi leen remercier bu baax. tamit aussi yéen a ngi woo ñëpp ci seen journée bi pour ñu ñëw jàppale la. voilà ñu ngi woo ñëpp ci journée bi di leen jàppale di sant bu baax di gërëm président Abdou Khadre duñ ko fàtte parce que tamit moom ci parrain wu 72 heures yi la parce que moom mooy président bokk xalaat
ñu ngi comme jumelage bi tamit am na comme match bi ñu ciy football entre Boxalaat ak Seet Loxo mooy match boo xamante ni bi day nekk entre vétéran le matin dimanche matin ñu ngi ko ci sant bu baax di ko gërëm président Boxalaat di gërëm bu baax président Ati ci jàpp bi mu ciy jàpp vraiment ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp mais c'est pas. ok mbokk internet yi kon ñu ngi leen di sant leen jaajëfal di wax ne ñu ngi ñëw ci deuxième partie bi ki nga xamante ni moo nekk président organisation bu ASC bi mu indil leen programme bi étaler leen ko ñu ngi leen di jaajëfal ba ci kanam.